الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. في الأمل تي في mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant yàlla subhaanahu wa ta'ala di ko ñaan moom yàlla subhaanahu wa ta'ala mu nangul ñu suñu jaamu yàlla, mu jéggal ñu suñuy bakkaar, mu won ñu li nga xam ne mooy dëgg, mu yombalal ñu ba ñu def ko, mu won ñu li nga xam ne mooy ab neen, mu yombalal ñu bañ mën kaa sori, mu may ñu mujj gu rafet, mu may ñu sutura ak wér ak wérle. ñoo ngi julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëlmal di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa ta'ala mu wàccee xéewalam ak yërmandeem ak barkeem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yi ak saxaaba yi ak képp koo xam ne fas ngay roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngaleem. yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngaleem. yal nañu yàlla may mujj gu rafet, allahumma amin. mbokk yi, comme niñ ko baaxoo di def ay minute yu néew ci fukki tomb yooyu nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon ci lu gàtt, ñu leeral lañu yàlla baaxee ci ay texte yoo xam ne yu ñu résumé la, fukki point yoo xam ne ay essentiel la. ñu bëggoon leeral tuuti ci lu gàtt rek comme niñ ko baaxoo di def. ñoo ngi nekkoon ci 7e épisode, tey ji ñoo ngi ci 8e épisode incha allah. ci tomb bi ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala at tawfiq wa taysir, mu soril ñu ngistal, mu soril ñu ab déggtal. di ci jub ci yàlla lay doon, waaye di ci dëng ci man la ak seytaan. yàlla na yàlla musal ñu te musal leen ci pexe seytaane, allahuma amin. mbokk yi, ñoo ngi yemoon ci yàqkati koor yi. ñëwoon nañ ba ñu wax ku tey ab mukallaf, ab jullit mukallaf woor, bu fekkee tey na daa di sëy ci bëccëgu weeru koor, su boobaa kooram dafay yàqu. ak lépp loo xam ne dafay ndiroo ak sëy, mooy lu mel ni la ñuy wax mooy masturbation, ñu koy wax ci beneen anam ci wolof, damay éviter wax ci rek. léegi li mel ni masturbation tamit bokk na ci li nga xam ne dafay dugg ci atte sëy. képp koo xam ne danga tey te sëy ci bëccëgu weeru koor te xam ko te nekk ak sa sago, def nga bakkaar bu rëy. yemul ci bakkaar bi rek, waaye yow mii di sëy, ku jigéen ki ak ku góor ki, ci bëccëgu weeru koor te xam ko, te xam ne dañ kaa tere, te ànd ak sa sago, nekkuloo ci voyage, amoo ngant, amoo feebar, amoo dara loo ngantal ci ngant yi lislaam di la ngantal, su boobaa bés boobee yàqu na. dangay fay bés bi ba pare, nga sangu set, nga continuer sa koor gi. boo ko defoon benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon ci bés bi, toujours benn bakkaar bi la ñuy compter. waaye boo ko defoon tey nga def ko suba, kon dangay am bakkaar yu tegaloo. léegi nag yow mi def loolu, dangay fay bés bi ba pare,
bu ñu wooree ba noppi nga woor ñaari weer yu toppalante comme niñ ko doon defee ci yeneen waxtaan yi, gannaaw bi nga fayee bés bi ba pare danga koy fay apart nga doog a tàmbali nag woor ñaari weer yu toftalante yoo xam ne du am benn dog-dog ci diggante bi, lu dul loo xam ne lislaam nangul na la ngant bi nga xam ne moo tax nga dog ko. boo mënul woor ñaari weer, bu fekkee yow ak sa soxna, dafay fekk yéen ñaar boo leen ko defee ci bëccëgu weeru koor day fekk kenn ku nekk war naa fay ñaari weer. boo leen ko mënul, da ngeen di leyal ay miskin, juróom benn fukki miskin, kenn ku nekk 60 fois 2 mooy 120. kon kenn ku nekk lañu teg ku góor ki rek, su boobaa atte boobu lañu teg ku jigéen ki, ba mu des benn condition. bu fekkee ku góor ki dafa siif jabaram forcé ko te jabar ji gënalu ko, loolu gënalu ko, daw na def na lu ne ba mu xam ne masiba mën naa am, kon kooku dañ koy compter al ikrah, mooy dañ kaa forcé. te yàlla nee na illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, maanaam ba mu des ki nga xam ne dañ kaa forcé def loo xam ne du sagoom, waaye fekk xol bi gëm na yàlla, ragal na yàlla, bañ na def liñ ko defloo. kon su boobaa atte bi ku góor ki rek lay doon, wala ki siif sa moroom atte bi ci moom lay dellu. kon kële dara du ko war, nga xam ne dañ kaa jaay doole def loo xam ne bu bañoon bakkanam mun noon na cee des. kon mi ngi noonu, su fekkee mënuñoo woor ñoom ñaar mënuñoo woor ñeenti weer yi, dañuy leyal maanaam kenn ku nekk juróom benn fukki miskin. bu fekkee loolu jàppandiwul, dañuy goreel kenn ku nekk jaam, kenn ku nekk da ngay goreel ab jaam. bu fekkee nag léegi ci goreel jaam yooyu, comme niñ ko waxee rek, ku góor ki dafa forcé jabaram, ku góor ki rek la atte bi di dal, kon yoon moom lay dal. bu fekkee nag dañ cee ànd ñoom ñaar ñëpp te mu doon li leen gënal ba ñu def ko, su boobaa ni lislaam attee ku góor ki noonu lay attee ku jigéen ki. waaye bu fekkee nag ku jigéen ki dañ kaa jaay doole, su bañoon tamit masiba mënoon naa am, su boobaa ku jigéen ki dara du ko war, waaye dafay fay bés bi rek. léegi naka noonu koo xam ne danga masturbé ba génnee maniw ci bëccëgu weeru koor, lu dangereux mi ngi noonu, mooy def nga bakkaar bu rëy. dangay tuub dellu ci yàlla, nga ñaan yàlla la paase na la ko jéggal, nga fas yéene dootoo ko defati ci sa biir dund. ñëwoon nañ ba ñu ne ki nga xam ne dafa génne ab deret, lu mel ni niñ ko waxee woon rek ab gajj, wala mu mel ni ab soxna. ñu ñëw ci soxna si, comme gajj bi waxoon nañ ko ci yeneen audio yi. gajj mooy ventouse, wala ñaas sa wetu bët yi, comme ni ko yenn xeet yi di defee. am na ñoo xam ne lex yi lañuy ñaas pour génne deret ju bon. loolu yëpp dañ koy tere ci nit ki, parce que illa bi mooy, inconvénient bi mooy, su fekkee day tax nit ki miir, loolu yàqal kooram. waaw, ñu ñëw fii ak soxna bu fekkee dafa woor ba gis deretu mbaax, maanaam li ñuy wax indisposé,
ci bëccëgu weeru koor boobaa kooram yàqu na xaw ma ndax waxoon nañ ko fii ci yeneen audio yi. naka noonu bu fekkee dafa xëdd ba pare julli fajar mu dem wanag rek mu gis deret bi génn na xam ne bés boobu yàqu na, wala mu woor ba mu desee ko juróomi minute balaa ñoo dog deret bi daal di génn foofu tamit dafay fekk koor gi yàqu na. dafay fay bés yi nga xam ne tolloona ak li mu indisposé ci biir weer koor bi, waaye du fay julli bi, koor gi lay fay après. moom moo xam lan la aadawoo di gis ci deretu mbaax. deretu mbaax buñ ko waxee nag ki wasin tamit moom tamit bu wasinee ci bëccëg weeru koor wala après fajar wala lu des tuuti rek jant bi so, bu boobaa koor gi yàqu na comme ni ki nga xam ne dafa gis deret indisposé. kon ñoom dañuy compter seen bés yi. léegi nag ki wasin, ñenn ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ limite bi mooy 40 jours, donte ne am na yenn ngir yu wax ne ay 50 jours ba ay 60 jours, maanaam 2 mois, waaye maximum fii li gën a wér mooy ki nga xam ne dafa wasin maximum li muy toog na toog 40 jours yoo xam ne bu fekkee deret baa ngi ñëw moom mi wasin, après 40 jours yooyu na dem sangu ji set. léegi mu remarqué deret bii di ñëw ndax du deretu indisposé bi tegu ci kanamu ci après 40 jours yi. bu fekkee xamme na ràññee na deretu mbaax, deretu mbaax mooy bërgën, mooy kii indisposé, après 40 jours yooyu bu xoolee mu gis ne lii de deretu indisposé la, nekkatul deretu wasin, bu boobaa mu jàpp ne deret indisposé la parce que tombé na. xam nga buñ ne 40 jours am na ñoo xam ne le 10 premier la ñuy gis, am na ñoo xam ne le 5 premier la ñuy gis deretu mbaax, am na ñoo xam ne ci fin de mois bi. looloo tax ñu yóbbu ko deretu wasin day dem ba 40 jours. après loolu bu fekkee ràññee na xammee na deretu mbaax du moom moo ñëw, na jàpp ne deret boobu deret bu bon la, du ko teree jaamu yàlla, du ko teree sëy. naam kon mi ngi noonu. léegi nag am na beneen deret boo xam ne du deretu wasin, du deretu indisposé. gannaaw bi ñu xamee ne deretu mbaax ça dépend ci soxna si di ko aadawoo di gis, gannaaw bi ñu gisee ne deretu wasin maximum 40 jours la, c'est pas forcé mu yegg 40 jours, mais le maximum la ñu wax. bu ko weesoo dootul nekkati deretu wasin, dafay nekk deretu mbaax. bu ko nekkulee dafay nekk deret bu bon. mu ngoog. bu ñu ñëwee nag ci beneen deret bi ñuy wax al istihada, mooy deret boo xam ne deretu simple la. loolu nag dafay faral di dal xale jigéen yi. léeg-léeg mu am benn émotion, benn tiitaange rek deret génn. mun na nekk deret bu yàqu, mun na nekk tamit waaw. deretu istihada boobu ci gàttal pour nit ñi gaaw ko comprendre, soxna yi jamono yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am nañ ci doon seeñe boobu nag nekkul deretu indisposé, du deretu wasin, deretu simple lay doon, parce que deretu indisposé dafa wute ak deretu simple. deretu indisposé moom deret bu xaw a ñuul la, ba pare am xet, ba pare suy ñëw am na benn liquide bu bees buy njëkk a ñëw, wala benn deret bu mel ni yàpp bu ñu raxas mooy njëkk a ñëw commencé. am na ñoo xam ne benn deret buy toppalante mel ni benn fiil, benn wëñ deretal boo xam ne dafa am na ñoo xam ne ay toq mooy njëkk a ñëw. ci fin bi tamit noonu lay demee.
deretu mbaax bu fekkee li nga xam ne dafa mel ni det buñ nee det mooy par exemple góom bu nëb xam nga boo ko bosee day am benn deret buy génn foofu bu xaw a bees boo xam ne dafay nekk lu weex ba pare am deret bu tegu ci kaw léegi deret bële noonu lay mel liquide bu beige léegi nag liquide boobu su fekkee ci ay fanam yu muy waaj a gis la liquide boobu su ñëwee commencé ñëw rek nga xam ne du yàgg rek deret bi ñëw kon da ngay arrêté julli nga arrêté sëy nga arrêté koor bu demee nag ba fin bi fa ngay mujjee gis sa deretu mbaax nga gis liquide boobu wala nga gis liquide bu weex tàll wala nga gis benn deret bu xaw a bu léger loo xam ne ni day mel ni deret kii yàpp bu ñu yalandi xam nga raxas nga yàpp bi pare mais dañoo yalandi yàpp bi léegi nag nga gis liquide boobu dafa léger na nga xam ne yaa ngi waaj a set boo setee bu loolu ñëwee mooy signe yaa ngi set wala boog ni soxna yi daan defee bu njëkk dañuy jël coton daa di jël ko teg ko noonu xool ba xam génne ko xool ba xam dara amul lu nekk foofu bu ñu gisee ne dafa sec dafa wow su boobaa ñu xam ne set nañ wala bu ñu gisee benn liquide bu blanc ñu xam ne wér nañ loolu nag dafa wuute ak benn feebar bu ñu tuddee perte blanche bokkul waaw kon ñu bañ a sori foofu ndax audio bi mi ngi gudd léegi ñu ñëwaat ci deret boobu ma bëggoon wax mooy deret boo xam ne du deretu mbaax du deretu wasin deret boobu dafay fekk seytaane moo gaañ soxna si ci pëy mi deret boobu dafay nàcc comme ku dagg ci baaraam wala mu gaañu ci yaram bi nii rek deretu simple lay doon deret boobu bu ñëwee bu fekkee dafa bari comme ni mu daan baree ci yeneen soxnay saxaaba yi nga xam ne li muy ñëw dafa bari bu boobaa deret boobu du la teree julli du la teree sëy du la teree woor waaye noo koy jëfandikoo yow sakk waxtu da ngay dem jàpp da ngay dem jël ndox ba pare laab ba pare doog a génn ñëw daal di jàpp di julli bu fekkee dafa bari nag léegi da ngay boole diggante tisbaar ak takkusaan nga dem sangu ji set donte ne du la teree julli mais da ngay sangu set moo gën a wóor nga boole ñaari waxtu yi nga julli nga xaaraat ba timis passé gee jotagul nga dem sangu ji nga daal di ñëw julli timis julli gee waaye nag fajar bi moom julli suba moom da ngay dem sangu ji rek nga ñëw def sa ñaari rakaayu fajar après nga julli suba waaw kon ñetti sangu ngay am ci juróomi waxtu yi deret boobu mun na ñëw weer mun na ñëw 2 semaines mun na ñëw 3 semaines mun na ñëw 2 mois sax deret boobu nag bu ñëwee bu mu la tiital bul jàpp ne yow sa deret day jeex léegi ndax loolu doon na dal ay soxna yoo xam ne boo demee ci téere bi nga xam ne moom mooy saadaatu zahiriya mooy imam dimyaati mooy ñi nga xam ne ñoo jël topp mazhab ibn hazmin ci premier volume bi 3 volume la téere bi nee nañ am na ay soxna yoo xam ne sax ñoom tellement que deret yi dafa doon bari suñu doon julli dañuy jël benn ndab bu ndaw dëkk ko ci diggante tànk yi bu ñu taxawee di julli nga xam ne deret buy siit dafay siit ci ndab bi pour te dire kon deret bi dafay ñëw mais deretu simple lay doon amul xet dafa set wicc deretu simple lay doon boobu du la tere sëy du la tere julli du la tere koor kon am na benn point bu des waaye dama xamul audio bi kii bi gudd na lool ñu def ko benn minute rek léegi beneen bi ci des boo xam ne dafay yàq koor mooy ar riddatu mooy murtad mooy tubbi yal nañ ci yàlla musal jékki-jékki rek génn ci diine l'islam waaye dugg ci kéeféer naan léegi l'islam neexatu ko kon su boobaa jaamu yàllam yàqu na ba pare kooram yàqu na waaw mi ngi noonu kon fa ñuy jeexale ne woon nañ duñ guddal mais am nañ fi 20 minutes ak lu teg
léegi mi ngi noonu waaye lii yëpp nag lii yàq koor faaw nit ki xam attee koor ñu xam attee koor balaa mu ciy dugg mu xam ne lii mooy condition woorkat bi mu xam ne lii mooy yàq koor loolu mooy al ilmu al zikru al iradatu jamono bu muy def li koy yàqal koor mu fàttaliku fekk fàttewul ba pare mu nekk loo xam ne xam na ne juumul su boobaa kooram yàqu na wala mu jublu si day fekk xam na ne lii mooy règle bi règlement de kii bi condition bi nga xam ne mooy kii woor pour sa koor gi wér lii mooy condition bi nga xam ko nga xam yi nga xam ne mooy nganti nga xam yi mooy yàq koor ku ko tey def ko rek waaw mooy al ilmu da nga koy xam al zikru mooy jamono bi nga koy def yaa ngi fàttaliku fàttewoo beneen bi mooy fekk yaa ngi ci jublu yow yaa ko tànnal sa bopp pour def ko kon su boobaa koor gi yàqu na bu fekkee nag xamuloo ne lii day yàq koor fàttaliku woo lii day yàq koor jublu woo ci su boobaa da ngay sa koor du yàqu loolu nag dañ koy indil benn misaal mooy ki nga xam ne bu tuubee ci biir weeru koor du automatiquement lay teel a xam li yàq koor ak lu dul yàq koor parce que dafa am ay sew-sewaan yu bari yu nekk ci biir su boobaa kooku dañ koy ngàntal dañ koy wax lii ab njuumtale lii ak njuumtale waaye ki ci yàgg xam ko yàgg kaa dégg ba pare jàng ko xam ko kooku bu fekkee lii def na benn ci yi rek xamal ne kooram yàqu na am na ci yoo xam ne punition bi mooy da ngay woor 2 weer yu toppalante am yoo xam ne nag bés bi rek ngay fay am yoo xam ne ngant bi mooy deretu mbaax ak deretu wasin bu ñëwee da ngay wàññi bés yi rek waaw da ngay wàññi bés yi rek nga xam ne lii moom nga nekkul woon di woor di julli ci biir weer koor après bu weer koor weesoo bu ñu waree ba noppi nga daal di koy fay waaw ku yàq bëccëgu bésu weeru koor nag da nga koy fay ba pare nga daal di def kafaara bu ñu ne kafaara mooy comme niñ ko waxee woon rek bu dee la nga war a defee kafaara maanaam 2 weer ngay woor mais da ngay fay bés bi d'abord da ngay mattali jamono bi nga yàqee sa koor da ngay mattali bés bi ba pare su weer wi dee bu ñu waree ba noppi nga fay bés bi ba pare nga soog a def nag amande bi ñu la def maanaam 2 weer yi nga war a woor waaye am na yoo xam ne nag fii nii bés bi rek ngay fay mel ni ku tey lekk te naan da ngay fay bés bi rek waaye nag nga fas yéene ci sa dund dootoo defati yi mel noonu waaw kon mi ngi noonu ñu li ci jub ci yàlla la waaye li ci dëng ci ñun la ak seytaane moo may juumloo mooy tax ba ma fàtte maa ngi ñaan yàlla mu jéggal ma ci bépp njuumte la chaque njuumte day am waaye jubluwaay bi mooy defar du yàq du wonewu du ngistal du déggtal yal na yàlla soril ñu ci loolu te liñ ci juum yal na yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar bu ci amee lu leer loo xam ne nii luy njariñ la yal nañ yàlla bindal bàkkaar yéen mii di déglu na ngeen jël waxtaan bi ngeen bàyyi ma man mii di wax ngeen déglu li ma wax ngeen tànn la ca gën a rafet ngeen cee jekk ngeen cee dëggu ngeen jëfe ko yal na leen yàlla def ñi nga xam ne dañuy déglu waxtaan bi ñu tànn ci la ca gën a rafet ñu jëfandikoo man mii di wax yal na ma yàlla soril nit koo xam ne da ngay digle te doo jëfe nga tere te doo bàyyi yal na ma yàlla soril ci loolu man tamit wa ma tawfiqi illa billah in kaana fihi sawabun fa min allah wa in kaana fihi xatawun wa dalalun wa nisyan fa min indi nafsi wa sheytan astaghfirullah wa atubu ilayh assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh